en direct àdduna bi yëpp ñu koy seetaan kon international course bi moom la waaye ñi ngeen gis nga taxawal moom la LDB business naka nekk booru ba dem stade la toog émission bi may ànd na si defam ñoom ñoo ko sponsorisé ça fait 3 ans tey ñoo koy sponsorisé ba pare course bi lii di teranga déclaration préciser que voilà rapidement 9 8 7 6 président 3 2 1 0 Numéro 1, Dakar Mbaye, jockey Fallou. Numéro 2, champion, jockey Amadou Bari, jockey Mame Cheikh Sam. Numéro 4, Bougane Gueye Dany, Augustin, jockey Baba Diaw, Manga Jugé, Kër Daouda, jockey Malick Ning, Manga Jugé, Kër Daouda Cissé. Numéro 8, Darou Salam, jockey Pape Doumbia, jockey Pape Doumbia, Manga Jugé, Petit Thiago. Numéro 11, booy topp ñëpp dinaa fàttali nag espoir yëpp ubbi na. xam naa loolu lépp ko liggéey ci ak quatrième course pare bi Aliou Sow choc amical combinaison 91-2 choc sécurité cadeau action. dafay ñëw deuxième course nag madame la Wassi di nga indi nga arrangé sa table bi ñu joxe parce que taxaw na ba pare est-ce que jox na fas yàlla baal seen day jox leen asi bala nga donc préparé ñu faatu normalement bu ñu waxee comme ñu joxee allo nga xam ne mooy course bi nga xam ne moom lañ jëlee ak li nga xam ne président de choc ak action sécurité
Troisième, Koumba.